salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk ñu ngi ziarat ñaar leen jàmm Sa TV tey la vendredi 25 avril 2025 ñëw ci xibaaru yéenekaay yi ñu doore koog L'Observateur mu ñëw di xam le mbirum Sidi Diagne di groupe Excaf Télécom moom dañ ko inculpé ci lu jëm ci balancement des capitaux di 9 milliards yoo xam ne sax moom dañ ko koy toppee ñu ne nag ki nga xam ne mooy Demba Ngom moom nag placé nañ ko en garde à vue moom nag fere la ci Farba Ngom ñu ne jàpp nañ ko mook tudd Ismaïla ñu ne Demba Ngom nag waa dig ñoom ñoo ko téye def ko garde à vue ñu ne nag jàppale waale nañ ko ak beneen waay moom ñu ne nag ki nga xam ne si mooy frère Farba Ngom bi di Demba Ngom nag moom nag ci lu jëm ci wàllum commerce alimentaire ci la doon yëngu. Libération moom dafa ñëw di wax ci mu ne la DIC livré la 5e vague au procureur Libération nag mu ne ñi nga xamante ci rek ñooñu waa DIC 5e vague arrestation ñoom nag jébal nañ ko procureur ñu ne nag ki nga xam ne si daal mooy Ibrahima Fall ak ki nga xam ne si mooy Mohamed Fall ñu ne nag ñoom 100 millions la ñu jotoon nag nga xamante ne si daal ñoom ay Chinois la ñu commandé woon lii di ay masque maanaam port de masque ñu ne nag jotoon nañoo sax jox Chinois yi lu toll ci 1 million yu teg waaye nag bu leen joxee xaalis boobu nag lañ ne mest gisatuñ leen lii daal Libération ñëw na di ko xam ne mu ne ki nga xam si nag mooy Aline Sow nag bàyyi nañ ko mu dem gannaaw bu ñu ko takkalee lii di Bara Sale tey lay ko tourné ñu ne Moustapha Diop nag moom mi fi jiitu woon Moustapha Diop moom mi fi jiite woon gestionnaire des ministres développement moom nag industrie moom nag moo libéré boppam juge bi nga ginnaaw nga xam si daal bi mu ñëwee rek ci lañ ko téye lii daal la Libération yéen kay xam source a ñëw na di xamle frère Farba Ngom mi nag di Demba Ngom ñu ne nag ay jaar-jaaram maanaam commerce alimentaire ci la doon yëngu maanaam diggante Côte d'Ivoire Sénégal Burkina Faso Mali foofu la doon def ay commerce alimentaire ñu ne nag moom mi ñu ngi ko jàppee ci Médina ci benn atelier tailleur koo xam ne atelier tailleur boo xam ne koo xam ne xaritam la ni daal la ko source a xam de ki nga xamante ne ci nag mooy Abdoulaye Gueye ñu naan ko Christian moom nag gannaaw bu nga xamante ne ci nag frèram bii di Mohamed Gueye moom nag xam ne daal moom waa ji da doon am ay problème mu bopp Mohamed Gueye mi nag moo doon nekkoon ci internet bi di ci TikTok bi di saaga kilifa diine yeeg ñii di politiciens yi ñu ne nag moom li yoon santaane rek mooy nañ ko yóbbu ca hôpital bu Fann jéem a xool ba xam ndax ànd naa xelam wala àndut xelam waaye daal ki nga xam ne mooy Omar Gueye nekk ci magam daal moom daal nee na waa ji dafa am problème mu xel daal maanaam problème mu bopp la am moo tax muy defi waaye daal lu ci mën tam daal yoon santaane daal nañ ko yóbbu ca hôpital bu Fann ñu saytu am xelam ba xam ku wér la wala ku dof la mbokk ñu ngi leen di jaajëfal dañ ñëw ci yeneen i xibaar ci Sa TV ñu leen ñaan ngeen abonné te partagé tey sem suñu vidéo asalaamaaleykum